nee na bi ci des nag mooy di la wax bu dee ci wàllu alquran comme wax na la yi ci aju daf lay ñaan bu fekkee ni bëgg nga koo jariñoo nee na yii mu bañ la raw bu jëkk bi mooy suuratul fatiha yàlla nee na suuratul fatiha nee na mooy saar bi ma séddoog jaam yi dañoo am moitié ma am moitié mag ñoo ma ko séddoo nee na bu ñu ne bismillahi rahmaani rahim nee na ma jël nee na ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin ma jox leen ñu jël ñu ne arrahmaani rahim maliki yawmi din nee na ma jël ñu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nee na ñu jël bu ñu ne ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddalin mag ñoom am leen rek déedéet yàlla bii bokkul bii nañ ko dindi jël leen bii waaw ba ci wala ddalin amin waaw waaw ndeysaan lay ndeysaan waay nee na ba ca des mooy suuratu yaasin di ko jàng nee na ku koy faral di jàng boo amee sa soxla mu tëre seetaatal sa bopp waaye kuy faral di jàng suuratu yaasin yàlla dina la suturaal loo bëgg a faj yàlla ubbil la bunt yi ñu ne ko ak ban mu ni suuratu rahmaan nee na bu alxuraan doon am seet nee na ma ni suuratu rahmaan mooy seet bi ku bëgg seet nag yaay seet waaw walaay ndeysaan waxin la rek xam nga seet dafa neex waaw jigéen ñi waaw léegi ñu ni damay wax nit ñi ñëwut ñaareel ak ñett waaw ndeysaan mu ni moo tax nag ku bëgg seet ci sa boroom waxin la xurun aynun amj ka amthali lu'lu'i al-maknun waaw ma ngoog nag yaa xay kon kay seet kay ku ko soxla rahmaan a ngi taxaw ok waaye Mam Maodo bokkul nee na bi ci des mooy suuratul waaqia waaw nee na kuy def guddi gune nga jàng ko doo gis ci àdduna mukk lu la jaaxal wala lu la jommal du am waaw suuratul waaqia nga di ko jàng guddi lu la jaaxal wala lu la nga ni ñu ne jommi nga du am sa njaboot sax mën nañu dugaale ci biir waaw waaw ba ca des mooy aaxirul xashr waaw nee na aaxirul xashr ku ko jàngoon guddi rek ba noppi yàlla jël sa bakkan nee na baya boo nga xam ne aljanna ngay fanaani ku ko jàng bëccëg it yàlla jël sa bakkan ci bëccëg bi nee na baya boo nga xam ne jant nga lay soyee ci aljanna mooy li ñu leen waxoon léegi law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimu alghaybi walshahada huwa arrahmanu arrahim هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم mais bala mumkin am puissance nga boole koog cheikh am parce que ayatul kursi mooy cheikh am waaw moo tax ku bëgg a faj bopp bi metti sax jëlal ñaari ay yooyu waaw ba tey am ay migraine ak yu kenn xamul del jël ñaari yooyu waaw axirul xashr boole koog ayatul kursi waaw nee na ak inna anzalnahu fi laylatil qadr nee na moom rek ku ko jàng ba boo nga jàpp ni kaaru alxuraan jàng nga ko moom inna anzalnahu rek waaw moo tax ñetti ayat yooyu di leen bañ di fàtte suratul qadr inna anzalnahu waaw suratu quraish li ilaafi quraish
ak suuratu sharh alam nashrah laka sadrak ñett yi doy na lu ne waaw nee na ku jàng nag lixlaas qul huwa allahu ahad nee na bàkkaar mënatu laa taq kuy def bis bu ne nga jàng lixlaas téeméeri yoon bàkkaar mënatu laa taq à une seule condition ñeent sa yoon bañ caane deel bi deel bi deel bi ok deel bi deel bi deel bi deel bu jëkk bi mooy deretu jaamur bu ko tuur beneen deel bi mooy dërëmu jaamur bu ko jël te joxu la ko bu ñetteel bi mooy deru jaamur bu ca teg lu jaatuwul waaw nee na ku ñett yi ku ko sauvegarde ba noppi ak yi yàlla araamal yi mel ni sàngara mooy bu ñeenteel bi nee na boo ko wattoo tey def lixlaas téeméer bu ne bëccëg nee na bàkkaar mënatu laa taq fenn waaw waaw ba ca des nag nee na faf nag boo ko booleetee moom lixlaas ak falaq ak naas yi nee na fu la neex demal jeex na waaye nag sang ba nee na def leen ko mais bu ma bokkul ci yëf yi bu ma bokkul ci cere ji ma ko bu ci suuf moo tax salaatu ala nabi soog a ñëw waaw waaw mu ni addibu awlaadakum ala thalathi xisalin xubbi nabiyikum wa xubbi ahli baytihi wa qiraati alquran ndeysaan nee na seen doom yi lu ngeen sàggan sàggan na ngeen leen tàmmal ñett ñu ne ko lan mun na ngeen fexe ba ñu teel a sopp yonent bi ñu ne ko ak ban mu ne fexe leen ba ñu sopp ahlul bayt nag paasewul yonent bi la Ali ibn Abi Talib Fatima Hasan Husayn juróom yi la waaw na nga sopp leen ba ca des nag mooy nga teel leen miinal it ñu sopp jàngal Quran ñoom xale yi waaw lu tax benn bis Omar ibn al-Khattab dafa ñëw ci yonent bi ni ko sang bi naa mu ni ko daal adduna bi yëpp ba ci sama ndey ak sama baay ku dul sama bopp rek yaa ma la gënal yonent bi ni ko kon dema goo fen ni ko ba ci sama ndey ak sama baay ku dul sama bopp parce que nag sama bopp bu ma la gënal du bañ naa la mu ni ko kon dema ko fen mu ni ko balaa ko yàlla nangu rek ma gënal la sa lépp ba ci sa bopp nag la yonent bi di teeral rek aaya ba wàcc annabiyu awla bil muminina min anfusihim xam na koo xam ni boo xamee dëgg xam ni moo la gën a yey ci sa bopp waaw kon nag bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daal waaw waaw kay ndeysaan kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin yal nañu yàlla jox yiw bi yëpp ak barke bi tabarakallah ok kon nag